mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàcceel lu gën a fës nag si xibaar yi bokk na si ay taw yu yëmmambaay yu ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou dem Cap Skirring lu des si réew mi nag ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi tàngoor si nag dina doon tàngoor si tar si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina digg réew mi jëm ba si bët gànnaar bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal bi mu ñu koy firndeel mu ngi wan ab jaww ju leer lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi dem ba si diwaan yi nekk si Sine Saalum bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si Ziguinchor Cap Skirring foofee dañ fa gis ay ndiir yuy doxantu ndiir yooyee nag mun na indi ay taw yu yëmambaay ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar taw yi nag dina descendi si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Kolda taw yooyu nag taw yu yëmbambaay lay doon lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi tàngoor guddi si nag dina yéeg bu baax si diwaan yi nekk Sédhiou Matam foofee ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñaar lu des si réew mi tàngoor ji nag dina jóge si ñaar fukki degré ak ñeent dem ba ñaar fukki degré ak juróom benn bu ñu duggee ëllëg si talaata ji dinañ gis ni taw yi dina desandi si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Kolda mu doon lu ma koy waxee ay taw yu yëmmambaay waaye lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi daanaka ab jant bu fenk la ñuy xaarandi ak ay ndiir yu oyof yiy doxanti si gox-goxaan yi tàngoor si nag tàngoor su tar lay nekk ëllëg si talaata ji si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina digg réew mi dem ba si bët gànnaar foofee sa Podor ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñaar fanweeri degré ak juróom ñetti dinañ ko xaarandi foofee sa Linguère fanweeri degré ak juróom ñeent sa Matam bu ñu wàccee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee taw yi ñuy xaarandi taw yu yëmmambaay dina wàccee as tuut tàngoor ji ba tax na fanweeri degré ak benn dinañ ko xaarandi sa Ziguinchor Sédhiou Kolda bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi foofee tamit tàngoor si dina jóge si fanweeri degré ak ñeent dem ba fanweeri degré ak juróom-ñaar fanweeri degré dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Ndakaaru jëm ba Mbuur mbokk yi si tënk jàpp leen ni nawet bi mu ngi fiy desandi demagul ba tax na taw yi dinañ wéy di ko xaarandi si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou dem Kolda lu des si réew mi nag ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi loolee nag dina yokk tàngoor ci as lëf ndax tàngoor ji dina dem ba ñeent fukki degré ak ñaar foofee ca Podor lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam.